السلام عليكم ورحمة الله بوكي ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ñaanal jamm di ko sakku ci yeen seen bokk daara la Hajj Pape si Malick ma ngi nuyu ñep di leen ziyara vidéo bi nak ma ngi koy def di ko jëmele ci suñu kilifa suñu magu daara ku baax ñu koy wax Serigne Ahmad Lamine Sall muy borom xam xam di kilifa itam ci tariikha bi di doomu kilifa di def ay da'wa yu am solo ma sopp ko lool ci li muy def di ci partager ak moom lu bare bari ci ni muy défendre tariikha bi ci ni muy défendre mazhab bi ak ci généralement ni muy défendre shariatul islamia ñu rafetlu ko lool waaye tey nag dañu am tuuti rek laaj yu ñuy laaj jëmale ko ci moom ndax dama seetaan vidéo bu mu ne gàmm moom bu dee nii la léegi gàmm dafa xaram ci Sénégal gàmm dafa xaram ni ñeenti vidéo yi ñu ko envoyé mu gis ko gàmm léegi dafa xaram ci Sénégal dañuy màggal yonent bi te bàyyi gàmm gi loolu laa dégg mu wax dal nay laaj ci vidéo ba lan mooy màggal yonent bi mais itam dal nay wax lan mooy li nga xamante ne mooy gàmm donc mu daal ne bi mu seetaanee li nga xam ne xew na ci champ de course bu tiwaawa ne loolu moom politique la waaye gis ko dara lu nuroog gàmm bi mu seetaanee itam leew na ñaseen gis na ne lañ fa lam fa gis loolu tooñaange la waaye gisu fa gàmm bi mu seetaanee itam tiwaawan lam gis tiwaawan foofu xawaare la fa gis waaye gisu fa gàmm bi mu gisee kër Serigne Abbas Sall bu Louga muy waa këram nee na itam lam fa gis moom gaaral lañ doon def waaye gàmm amu fa yii yëpp loolu la dajale wax li ma koy laaj nag mooy man li ma ci gën a concerné mooy tiwaawan su ma ne tiwaawan nag Zawiya Mame Sokhul Hadj Malick ak Juma Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu ñaar yooyu tax may wax waxuma beneen base waxuma beneen tante waxuma beneen lié waaye le fait que Zawiya Serigne Babacar Sy ak wala Juma Serigne Babacar Sy ak Zawiya Mame Sokhul Hadj Malick bu fekkee xawaare nga fa gis question laa koy laaj d' abord moo tax maay bëgg képp ku jot vidéo bi nga dimbali ma ba Serigne Ahmad Lamine Sall jot ci mooy lan la jàppe xawaare ci gàmm gu tiwaawan na ma ko wax ci li nga xam ne concerné na kilifa yi te kilifa yi joxe ci ndigal te kilifa yi doxal ko loolu lan la ci jàppee ne mooy xawaare mu tuddal ma ma xam lan la ndax bu fekkee ne gàmm gi ba weer bi teroog tey ñu def fukki fan yépp ku ne xam ne gurdu bi lan mooy xew ci Zawiya Mame Sokhul Hadj Malick lan mooy xew ci Juma Serigne Babacar Sy xoolu fukki fan yi bu ñu wayee gurdu ba pare thème yi ñuy traité sukkandiko ko ci makarimul akhlaq ndax tem ba moo doon innama bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq ñu def ko di ko sukkandiku ci alquranul karim sukkandiku ci hadithu rasulillahi sal allah sallam sukkandiku ko ci mboolem mbindum mag ñu baax ay boromi xam-xam yu fasaa di ko traité durant fukki fan ba ni ñu egse ci gàmm gi loolu ndax ci gàmm gi la bokk wala loolu daf koo génne kon ci gàmm gi wala li ñu doon def ci fukki fan yi moom bokkut ci gàmm gi wala ci lan la bokk maa ngi koy laaj laaj boobu ginnaaw bi ma ko laajee lim jàppe xawaare lan la maa ngi koy laaj diiraan fukki fan yii tem yii doon wàcc ci Zawiya bi tem yii doon wàcc Juma Serigne Babacar Sy moom lan la jàppe programme boobu burdu yooyu kon liñ ci doon wax ndax loolu kon bokkut ci gàmm gi wala ci la bokk ñaareel bi mooy lan la jàppe xawaare ba tey maa ngi koy yeesalaat di ko laaj bi ci des ndax discoursu xalifa bi dafa bokkut ci santaane gàmm gi wala ci gàmm gi la bokk wala lan la dégg ci discours bi loo xam ne moom lañ war a jàppee ne xawaare la loolu lan la bu fekkee guddi gàmm gi ñu fanaane itam li xew ci Juma Serigne Babacar Sy li xew ci Zawiya Mame Sokhul Hadj Malick lan la ci settee ne lii moom xawaare la waaye lii moom du ak gàmm ci li ñu waxtaanee ci guddi gi ci Zawiya bi ci li ñu waxtaanee ci guddi gi ci Juma Serigne Babacar Sy lan la ci jàpp ne lii moom xawaare la waaye du ak gàmm te jàpp naa ne booy wax ne tiwaawan xawaare lañu woote wala xawaaree ko doon am fa muy leere nit ñi mën cee teg seen loxo mooy nga ne Zawiya bi kat lañ fa doon def xawaare la Juma Serigne Babacar Sy lañ fa doon def xawaare la mais doo ko tënk ci yeneeni programme yoo xam ne dañ leen a laafal ci biir gàmm gi bu dee fa nga gisee li nga gis bëgg a jël loola daal di koy affiche ci gàmm gi ne kon gàmm gi xawaare la loolu jàpp na ne njuumte lay doon su boobaa Serigne bi voilà kulli xal maa ngi bëgg a xam li nga jàpp njuumte ci diggante ñaari xadara yii ma wax lan la ba pare ak it nga layil ma ba xam yii ñu def ci burdu bi ak guddi gi yii ñu doon waxtaane ndax kon yooyu moom gàmm la wala yooyu du gàmm wala bu fekkee yooyu du gàmm kon lan lañ waroon a tuddee gàmm loolu bëgg naa ko xam bi ci des tam lu xaram def ko tekkiwul li daganoon xaram def lu dagan itam tekkiwul li xaramoon daal di dagan
ndax bu fekké da nga japp né am nañu sétane séni tante nañ taxawé du gam d'accord lolou cheikh al-malik mo la ko ñëk wax bimu woté daf né ala azimu laylal wiladati izbatan iza lam yakun nahwa al-haram udul cheikh al-malik néna xana ndax du ñu ñëw magal judduk yonenti bi te barkélu ci magal judduk gi la wax ndax lan warafana laka zikra yalla ko ñëk defal bopam way kay leen ñu barkélu ci ñu né ñëw nañ mu né attention amna charte di ñu né ko lan la mu né iza lam yakun nahwa al-haram même da ngeen mëna pek lu haram pour def ko waaw iza lam yakun nahwa al-haram udul waaw bu dé du ngeen ci fek dara lu haram kon ka ci def lu haram mom le haram ngay concerner waye du concerner gam ñaari tante buñ amé fi ki té gam mom ci al-quran ak sunna ké té gam mom ci xawaré gam haram la ké di defay haram assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waaw seigne pape malick si ñi ngi lay nuyu di la ziyara di contane ci sa vidéo bi lol di contane ci sa wax ji lol té ma ngi ñaan nak laaj yi nga jëme ci man bu ko yamalé ci fi ku mel na yow la soxla lo déggati ni wax na ko rek mo xam lu mu mëna doon ma ngi ñaan ñu wéccanti ay contact bu fekkenté ni lo xamni da nga makoy wax man kep nga wax mako bu fekké lo xamni nak dama ko wax mu jall ci internet bi comme ni ngay def sa wax ji amna yar amna teggine amna respect yakarna ni ag nga ma ci respect bo xamni sax xamna agu fa ma ngi contane lol ni boko deful won li may bëgg léral duma ko mëna léral ñenti gam yi ma waxon muy stand de course di keur seigne abbas ni tiwawan ni kawla gannaaw gi amna ay rectification yu ndaw parce que dama jotone ay vidéo rek boudé ci stand de course vidéo bima jotna juromam yo xamni wouté nak bima jot nga xamni liñuma yonne lolo moy politique lolo mo wuté gam waye yonne nañ ma juromam ta jotna yenen yo xamni ci sax deglo guma ko yo xamni ci nit mën na ci jariñu ni bama gamu je li la fa jélé budé nonay gam rey gamu sunna la ci sandi course motax delu wat na gannaaw defrat benen vidéo léral lolo waye sa wax ji dana tax ma gëna léral ni sans de course mom genné ko ci parce que jotna ay vidéo yu wéddi vidéo yi bi nga xamné ci sétanou nako motax ma ngi djéggul sax bolé gi mako ci bolé won waye lima ko yobé won moy vidéo bu ma jot mais jotna lu ko wéddi boudé tiwawan xam nga buma né la xew tiwawan mi bokku tek la ci kër seigne maoudou ci bokku tek la ci zawiya ci djuma seigne babakar ci bokku tek la ci zawiya ci alhaj mai radiyallahu ta'ala anhu bokku tek seigne mansour ci bu alhaj abdou lamiy def bokku tek seigne habib ci bu seigne mansour lamiy def bokku tek kilifa yi tiwawan la nga xam ci ñom lañuy def ci seen kër ya waya ma di la xamal ni xaware ba mo upp yalla ga xaware ga mo upp yalla ga legi nak ñi nga xam ci ñoy defar di kilifa yi war nañ leena yegal ni xaware bi bare na ci tiwawan ñu dëkk ci benen jop damay bayyi nga deglu seigne habib si malik ci jamonom mom dafa waxone ni li dafa haram te bobu ak li mat ñeen fukki at mune li ngeen di def teggul ci yoon te bam koy wax alhaj abdo nga fa zawi sid hay mag ñang fay jangale ñangay def ci seigne keur seigne babakar ci ñangay def ci keur seigne waye bamuy def dafa golabalé lepp mais bu golabalé ni yeen da ngeen di xamni li kulli qa'idatin shuzuz seigne pa malik si jere jef waye nañ deglu seigne habib si li nga xam si ci mom la ko jele lolu bok na ci nga xam ci li nga xamni motax ma waxe ni ma waxe ñi deglu ko ala abri mu layla al wiladati hisbatan
حسبة الله على جمالي وحده على عظمه ليلة الولادة بيجب حسبة وهيكت إذا لم يكن نحو الحرام في اجتماع الرجال مع النساء في بقعة واحدة بيلو بودن جيجن تبين باك حرامنا اتفاقا قام جنة خطل تبوت في السنة تقول في السنة كلا قلنا على جد بودة فينا وهم يلونك منكم دي قلنكم من بنا لنك وقت بوينكو جفندي فلله الحمد بوينكو جفندي كل فلله الحمد ورنا لن دي اكسان فتح على جمال جمع او ما دائر فيها كيف يكون جاي دائر على جمال او ما طول بندقون بين مخدم لكو دم ينجنجي ولا نيول تسمان كان lepp luma def sama poste bi la koy jëwé ci barké la djimaay kon nak luma len wax da ngeen ko wara dégg do dalé exemple ci la djimaay ñepp ngi yëngutu ci mom dañ yëngutu ma kan sama kurus bi sama alquran sama djul yalla tabaaraku ta'ala akala jatt mi ngeboot gi teggu benen fen ku ci bax bax na ku ci bon demal sa yow wa seigne pa malick de nga seigne habib lim wax nena gamu gi tegotul ci sunna nena alhaji abdou waxna mun len ci munu ci dara waye man ma len koy wax ci pourtant bam nan gamu gi tegotul ci sunna mais waxul lay xew ci zawiya sidi hajj malik waxul lay xew ci juma seigne babakar si waxul li nga xam ci mo xew ci yenen keur yi ta xolal dafa ni gamu gi tegotul ci sunna waaw neena goor ñangi jaxassok jigen ni ni seigne habib waxe ke manam nga xam daf ko boole ñepp ke bamuy wax lolu mom xam nañ ni du ñepp ñeko don deglu xam nañ ni du ñepp seigne seigne pap li seigne habib wax rek jeelal sama wax ji nga mandaxé ko waxu seigne habib bi lim wax bamuy wax dafa ni ñepp li tegotu ci sunna haramna mais bamuy wax lolou xam mom xam na ni am luñu ci bokul legui lolou nak moy man bima nan khawari bi am ci khawari mo fa am koku xam man xamna ni ci waawan khawari ga bare na koku serigne ci dañ ci wara wax ci serigne ci yeguñu ko waaw manam ñagay éviter sen dressage ñi def khawari ñi def jigen ñi di manam takayu di woné ay sañsé kèn di ko ri woné ni ma am li waye li taxone ma gëna di wax deug deug moy li xew la xew ci keur aziz ndjay waye alhamdullilah rabbil alamin gannaaw gi deg na tiwaawon gep wax nañ ci ñepp la deg ñu wax ci ñepp wax nañ ci xamni li du deug du yoon lu haram la waaw mais seigne pap xawaare gi ma wax ni mo am tiwaawon buma ne xabaare fa am waxuma la ci zawiya sidi hajj malik waxuma la ci juma seigne babakar si waxuma le seigne mawdou si di organiser ci keureum ci salam mbolo ma dik muy wax ak ñom waxuma la ci habib mansour ak ñom cheikh waxuma la nga xam si mom la mansour bu alhaji abdou waxuma la nga xam seigne habib dabakh ak borom xam xam yoy nga xam si ñani togal ci sen sal ya rek ñi nuyo di siar di dem ñi nga fi jeli xam xam waxuma sax gambu gi waya amna ay xawaare yu bare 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 yo xamni amna ci dekk bi bu aziz ndjay bi dañ ko médiatiser rek mais amna yu ko fa gëna graw yoy la ni serigne ci ñom yoy duñ ko xam amna lo xamni si ñun ñoo leen koy léralal xamal leen ni ndekete li xew na ci bu ko defé mi def ni seigne habib def seigne habib si deeng nga audio vidéo bi di nga lim wax te bamuy wax dafa globaliser lepp kon nak ma dila xamal ni buma nan tiwawan waxuma la ci zawaya waxuma la ci seigne mbay abdou waxuma ci lam yu wax ci yak jël seigne mbay abdou bo demé salam ñe ñew di siara ji rek mbolo mu ñew ba lañuy dem dañ jël yu bari dars nga xamni danaka ci bir ziar daayira yi ziara di dem rek lool rek xam xam lañ fay jëlé mais xawaare ga bare na waaw mais moy xawaari waxuma lañuy def ci jakke
buma wax fi même keur seigne abbas bumay wax nan fi keur seigne abbas mais amna conférence bu fi am am ni doon wax ci xam xam mais bare way bi motax may wax lew na ñeseet mom tudumako tuduma lew na ñeseet dama ni won kawlax keur ahmed khalifa ñes mais ndek sa sax ahmed khalifa ñes benen place doon gamo defana ñag ci dekkam fa la doon gamo lool lepp leralat nako mais seigne pap contane na ci ces vidéos bi lool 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 te ma ngi ñaan nak bul baye ti lu melni dina la jox sama numéro téléphone jël sel numéro ñuy joko lool deg ñi ni waxna ko rek mu am mulahada salbiya neema seigne lamine li ak la ñuy joko di waxande parce que sa wax rafetna teguna ci yoon ya amna yar amna teggine liñu wax as-sulukul misali yalla defal nalako ma ngi lay sante dila gërem waye si malik buma nan tiwawan khawara ya lay wax tew xam nga ni ay khawari amna fa xam nga ni khawara ya serigne ci yeguñu ko wa xam nga ni xam ni serigne ci yeguñu ko lolou motax may wax bamay wax champ de course tim neena la ben video bima ci jot jotna juromam yo xamni si woutina ak lola motax mani champ de course mon dama ko ci genné mais boudé parce que champ de course ben place la tiwa ba nak ay place yu bare la place yu bare yoy nak yu melne yu aziz ndiaye daf ci bare daf ci bare lol waye deglu nga seigne habib lim wax moy bam wax dafa global yep kon ñi ngi lay sante dila gërem sa doomu baye sa mbokk mohammed amine sall assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.